حمدا لمنزل الدنا ودائي ومنزل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى قديمه رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp gannaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant ak di jaajëfal Seexul Xadim di ñaan sunu borom dolli ay leeram bu baax ak ay ngërëmam te gën a sàmm itam ab liggéeyam di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam te defal ko ak wér ba nga xam ne mboolem naalim naa la liggéeyal Seexul Xadim yépp mu matal ko te ñu ànd kook moom te ñu dajee cee ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala di ziyaar ak di nuyu ak di ndokkeel itam ki nga xam ne mooy sunu wasila sunu digganteeg sunu borom di sunu sëriñ itam sunu digganteeg Cheikh Ahmadul Xadim ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax di ñaan sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem yàlla na ko fi sunu borom yàggal bu baax te wéral ko te dolli koy leer bu baax a baax sàmm ko sàmmal ko njaboot gi saxal ñu ñun ñëpp rek ci siraatal mustaqim bañ maase am li nga xam ne mooy ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy sàkku di nuyu itam mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaare kilifa yëpp rek di leen siyaare bu baax a baax bu ko defee di ndokkeel ñëpp itam ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom lañ jëm muy bisub Seexul Xadim di bisub jullit ñëpp rawatina murit yi muy bis boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko ca defal ndam ak tedd nga ak teraanga ak texe gu yëkkatiku gu kawe àddina ak àllaaxira loola nag di lu màgg fi moom mu ci doon sant sunu borom subhanahu wa taala dem ba egg ci cant gi foo xam ne yëg na ne maanaam yëg na ne daal li mu yéene te bëgg ko digganteem ak boromam subhanahu wa taala xeeb na ci daal cantuk boppam moo woote woon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la maa ngi lay ñaan bu bis bii dellu seetee nga sant dama ci sunu borom subhanahu wa taala loolu di cekkutéef ci ummatul islam yépp waaye di ndigal ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy murid yi bu ko defee loola moom la ñuy jub mooy bis boo xam ne ci yàlla la jëm muy ak sant yàlla ak njukkal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jaajëfal itam Seexul Xadim ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom di liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala di ay jàmbaar dëgg di ñaan sunu borom dolli leen leer te dolli leen ngërëm seen sët yi fi nekk itam sunu borom sàmm leen te wan leen yoon wu jub wa nga xam ne wu sell wu mat wa nga xam ne ca la seeni kilifa seeni maam ak seeni baay tege woon ñun ñëpp rek ñu maase tege ca ba am ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala ko defee ñu amoon ndigal ci fàttalante ci rek te yàlla rek tax waxtaan wi itam ñu ngi ko jëmale rek ci li nga xam ne mooy Seexul Xadim ak lislaam ji nga xam ne mooy diine sunu borom subhanahu wa taala mooy yoonu yàlla wi nga xam ne moom la tànn ngir ku bëgg a xejj ci moom bëgg amuk texe bëgg am ngërëmam mooy yoon wi nga xam ne moom la tànn ngir nga jaar ci mu ne képp koo xam ne sàkku naa jaar ci waneen yoon kooka duñu ko nangul te itam lum ca sonn day perte wala hiyaasu billah kon inna diina indallahi al islaam diine yàlla jooju nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala joxoon aadam gannaaw bi nga xam ne sunu borom dëkkoo woon na ko ak soxnaam ca aljanna yi gën a kawe waaye nag am lu mu ko fa tere woon aadama daa di juum sunu borom subhanahu wa taala daa di koy natt wàcce ko ci àddina
àddina joo xam ne ak réer la feese dell. ci yërmande sunu borom ak mbaaxam sunu borom nag daal di koy yónni daal di yónni Seydina Jibril ni ko alquran waxe fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. ci la tuubee sunu borom jéggal ko ba ko sunu borom jéggalee nag ci mbaaxam ak yërmandeem sunu borom daal di koy andil li nga xam ne mooy lislaam mooy yoonam woowu imma yaatiyannakum minni huda fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ne ko nag yoon a ngi nii woo xam ne boo ci jaaree da nga xejjaat ci sa borom te da nga dellu ci taraangaam nga xam ne fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun boo ci jaaree doo dajeeg looy tiit wala looy jàq wala looy ragal àddina ak àllaaxira fële mu ne fala yadillu wala yashqa boo ci jaaree ku ci jaar du sànku te itam du texey di loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la aadama nekkoon doon ci yar ak di ci toqi ña nga xam ne ñoo doonoon ak njabootam ba ci yonent yàlla Siisa ba ni saytaane ñëwee am lu mu dugal ci xeli nit ñi ak xoli nit ñi ba ñu wëlbatiku xaw a wàcc yoon di bokkaale sunu borom ba ni nga xam ne noonu la yonent yàlla Nuux ñëwee yeesalaat lislaam jooju ba ci Ibrahim ba ci alu Ibrahim ak Yaqub ak Israil ñoom ñëpp rek yonent yi wàccoon foofu yëpp rek ba ci Muusa ak Xiisa ci gàttal ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moom la suñu borom jox lislaam jaar ko ci alquran ak sunnaam mu jaar ci anam gu sette leer jàngale ko itam ci anam gu sette leer toqi ci saxaaba yi yar leen ci samp ko fi dëgëral ko fi ba ni mu fi jógee mbooleem awliyaa yëpp ci lislaam boobu lañ nekkoon ba ci awliyaa yu mag yi nga xam ne ñu ngi leen di dégg Cheikh Ahmadul Tijaani Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani ñoom ñëpp rek ci lislaam jooju lañ nekkoon. lislaam jooju nag Sayxul Xadiim itam bi nga xamee ne ñëw na ci lislaam jooju ci la nekkoon jaar ko ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy alquran ak sunna nee na sax loolu moo ko fi indi lawlaa kitaabullahi wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam maa bittu fi dunya laylatan waxida nee na bu doon toon alquran ak sunna do fanaan ci àddina génn guddi rek Sayxul Xadiim ci loolu la nekkoon koo xam ne itam lislaamam da koo téye woon bu dëgër maslaawu ci woon loolu mooy li nga xam ne moo ko jotale ak tubaab yi lislaam moo jotale Sayxul Xadiim ak tubaab yi ndax nangu wutoon ñi nga xam ne dañu fay ñëwoon te moomuñu réew ñi andi fi loo xam ne day yàq suñu diine ak di gàkkal suñu diine muy nen yoo xam ne buñ ko fi tostanee dana yàq suñum réew andi ñu loo xam ne day wuuteeg lislaam loola nag la doon bañ goo xam ne bañ gu wér la bañ gu dëggu jàpp ci diineem ak lislaamam looloo ko jotale ak tubaab yi ba ñu yóbbu ko ci géej gi bi ñu ko yóbboo itam foofa mu nekkoon lislaam ci la nekkoon téye ko ba mu dëgër téye ko ba mu dëgër ca la nekkoon ba muy ñëw itam bàyyiwu ko fa nga xam ne moom la ëndaale mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon itam ci lislaam la leen yar ci njàngale moo xam ne nag njàngale mu set wecc muy njàngale moo xam ne mbooleem ñi mbokkal lislaam yëpp daf leen a def ay mbokk fala tuaadu man raaytu faaw yuxriju laa ilaha illa allaahu ne bu leen noonoo kenn koo xam ne moom day génn day dafa seede ne yàlla rek moo yàlla yonent saa sallam moom la yàlla yónni nga xam ne nee na ñim bëgg te sopp leen mooy jullit ñi nga xam ne nag daf leen a dëddu moom mooy ñi nga xam ne dañoo dëddu lislaam bu fekkee am na ay soppe moom mooy jullit ñi waaye ay noonam moom mooy ñi nga xam ne dañoo noonoo yàlla ak yonent bi muy position boo xam ne position bu leer la foofu la taxawoon Seexu Ahmadul Xadim radiyallahu anhu mboolem ñi mu doon yar itam ci lislaam jooju la leen doon yar nga xam ne lislaam jooju itam moom la bind
bàyyi ko fi ci anam gu leer nañ te set wicc. waaye nag ci biir lislaam ji itam mu nekkoon koo xam ne suluugam suufi la, ab suufi la boo xam ne la Seexu Abdul Xaadir Tijaani nekkoon te mu fekkoon ci ay maamam ci njëlbeenam jàppoon na ci ba dëgër tey saxal na ne loolu noonu lu wér la lu bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne ku ci jàpp da nga texe te da nga mucc te da nga am ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. ak li nga xam ne itam moom la Seex Ahmadu Tijaani indi woon muy wirdu Tijaan jaar na ca moom tam te itam dëggal na ne yoon wu sell wu set wu jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala la wu amul benn gàkk. loola moo nekk kon digganteem ak waa lislaam. ñi nga xam ne ñooy turux suufi yi itam loolu noonu jàmm ak lu rafet moo nekk ci digganteem ak ñoom. ba ni nga xam ne nag ni la ko suñu borom subhaanahu wa taala tànnale li nga xam ne mooy wirdul maxuus al maxuusu min allaahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu jot ko ca gànnaar muy wirdu woo xam ne képp ku ci jàpp da nga mucc ci saytaane te sellal ko, da nga mën a not sa bakkan, da nga mën a wuuteeg sa bànneex, da nga mën a dëddu àddina, da nga mën a tege ci yoon wu jub bi te itam da nga texe te da nga mucc te da nga am ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. muy loo xam ne yàlla daf koo garanté digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki di jàngale. digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ci jàpp te sellal ko te yàlla rek tax am ci pas-pas am ci pëstéef da nga sori saytaane te da nga mën a not sa bakkan te da nga mën a wuuteeg bànneex te da nga mën a dëddu àddina te da nga mën a nekk ku jub te itam boo ci saxee da nga mën a amuk mucc amuk texe. mooy loo xam ne itam daf cee jox ndigal murid yëpp ngir ñu jëfe ko, mooy lu jàppandi itam ci jëfe ko. ndax daanaka rek gannaaw jullik fajar ku ci amoon gànt ak gannaaw jullik tàkkusaan te sax xëy na bariwut dool lu yàgg-yàgg ñaar fukki minute du ko num tuddati du ko paase. loolee da loo xam ne ndigalal sëriñ bi la loo xam ne daf ko fee bàyyi gannaaw lislaam ji ak alxuraan ji ak sunna si daf ko fee bàyyi. loolee itam muy loo xam ne dañ ko war a jàpp itam ngir loolu la ñu joxoñ moom la ñu tegtal. bi mu fi nekkee ba bi mu fiy jógee itam lislaam ci la nekkoon, ci la doon woote jaare ko ci ñetti xaaji lislaam yi comme ni mu ko waxee ad'u ila al ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. mu ne ab wooteem ci lislaam daf caa jiital li nga xam ne moom mooy tawxid, mooy gëm yàlla te wéetal ko. wa ma raaytu anhu min maxiidi te itam kenn du ko gis muy woote wala muy wax lu safaanoog li nga xam ne moom mooy tawxid. ndax dafa am solo lool li nga xam ne moom mooy tawxid. dafa wax ne naful haqaidi xurujul xalbi min kulli kufrin muminan li rabbi. nit ki balaa mën a set ci kufru ak shirk day am tawxid. te bu fekkente ne dafa am ay gàllankoor ci kufru ak shirk leerug yàlla gi du mën a jote ci xolam ba mën a gindiku. li koy setal di ko laabal nag ba leerug yàlla gi mën a jote ci xolam mu mën a gindiku moom mooy am li nga xam ne moom mooy tawxiid. moo tax lu yitteeloon sëriñ bi la. waaw bind na ci mbind mu leer ci njëlbeenug tasawudu sixaar, ci njëlbeenug tasawudu subaan, ak fa nga xam ne fa la ñore xomb fa la mate mooy mawaahibul quddus. mooy loo xam ne waxam yëpp boo ko dégloo muy xasida yëpp ci tawxiid la jëm. mooy loo xam ne ñun itam war nañ cee jàppaat góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. waaye woote boobu mu doon wooteel yàlla jaare ko ci li nga xam ne moom mooy al fiq. mu ne lillahi adduhu bi tafaquhin bila maylin li gayrihi wa kulli xubila. mu ne day woote jëme ci xamle li yàlla bëgg ak li nga xam ne suñ borom taamuwu ko te gërëmu ko ci ñun, jaare ko ci
ne ko alquran ji indi ak sunna si muy fiq bu leer jàngale ndigali yàlla yi leeral ko xamle ko jàngale itam tere suñ borom yi subhanahu wa taala tënk rek bu ko defee loolu la doon jàngale jaare ko ci li nga xam ne moom mooy tasawuf itam ba bi mu fi jógee itam loola la ñu bàyyil muy lislaam sëriñ Mbàkke Buso dafa wax ne sëriñ bi mu fiy jógee ñetti mébét ñetti niséer la fi bàyyi ci luñ xam te loolu lépp boo ko dàqee ci lislaam lay dellu nee na ba ci njëkk moom mooy amoon na yéene aji màkka siyaari yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaareel ba mooy amoon na yéene tabax jumaay Tuubaa gannaaw boon tabaxee jumaay njaareem te jumaa kenn ku nekk xam na ne néegu bi yàlla la boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala lañ fay jaam nee na beneen nisir bi itam amoon na yéene tabax ab jàngukaay boo xam ne lil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yasulul aza wal jëhlu wal kabadu nga xam ne jàngukaay la doon boo xam ne day jàngale lislaam ak diine ak sharia jaare ko ci làmmiñu arab ba nga xam ne nit ñi lëndëm gi nga xam ne tubaab yi andi na ko fi ngir mu war ñoo mën a sànk réeral ñu danañ mën a mucc ci lëndëm googu am li nga xam ne moom mooy xam-xam bu leer boo xam ne danañ mën a dund li nga xam ne moom mooy suñu islaam loolu ci gàttal mooy waxtaan wi comme dañ koy tënk rek di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem mu dolli ñoo fayal sayxul xadim jërëjëfi sayxul xadim jërëjëfi sayxul xadim yàlla nañu ko sunu borom fayal yàlla nañu ko sunu borom dollil ay barke ak i leer ak sax murid yi nga xam ne ñoom la àndaloon di ñaanal sunu sëriñ sëriñ Mbàkke Abdoulaye sunu borom bàyyi ko fi te wéral ko te dolli ay leeram ak ay tawféexam ak mbokki taalibi yëpp ak mbokki jullit yëpp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu màggal ak jàmm màggal goo xam ne dañ koy defe rek ni ko yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi gërëmee te dajee caag itam la ca yàlla digee ak sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te teewu ko ay déwén yu bari di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo doon indi waxtaan wi di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ñu dajee cee gërëmal suñu borom assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu وجعل صغيرنا يوقر الكبير